mbokk yi ñu ànd déglu message bi nga xam ni mi ngi bàyyikoo ci Ousmane Sonko jëm ci sénégalais yi ak patriotes yi ci coow li nga xam ni mi ngi amoon ci nomination wu Awa Bokarr Ly kon ñu déglu li nga xam ni moom la ci Ousmane Sonko andi ci ay leeral ak fi nga xam ni foofu la jaar ba nomination bi am ñu teewlu Ousmane Sonko. mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kenn ku nekk ci ziar bu gën a kawe di leen souhaiter ndorteelu at gu ànd ak jàmm ànd ak wér-gu-yaram ànd ak sutura ànd ak barke di sàkk waxtaan beeg yéen ngir dellu si ci li nga xam ne rek waxtaan la ci réew mi ndax réew mi dafa am lu ñu fi yàlla nattoo ci responsabilité ba saa su ko waree rek su ko jaree rek dinañ génnaat waxtaan ak askan wi rawatina nag suñuy militant ak suñuy militante ak suñuy sympathisant ak suñuy sympathisante wax ki duñ ci lamb mooy mënuñu saa su ne rek ñu ne am na lu xew ci réew mi rek ñu génn wax waaye saa suñu nattee ba jàpp ni am na lu jar wax rek dinañ ñëw waxtaan ak yéen waxtaan nag yéen ñëpp xam ngeen lu ko waral mooy coow li am ci ñaari fan yi jëm ñett ñu jëmale ko ci lenn ci ay décision yoo xam ne gouvernement bi jël na ko jëmale ko ci tabb ay nit ci ay responsabilité ñu ne nag yu mel ni bu amee dañuy seetlu ba xam fu mbir mi di jëm mais gis nañ ni wax ji mi ngi commencé jël dimension boo xam ne jaru ko matu ko waxtaan gi nag defe naa ñaan naa yàlla mu doon waxtaan gu mujj gu jëm ci fànn gi li ma ci bëgg mooy mu doon waxtaan boo xam ne dañ ciy d'accord ñun ñëpp ci méthode bu ñuy demee parce que nit bu ñu àndee gannaaw cofeel gannaaw bokk yéene gannaaw bokk projet il faut ñu am méthode mooy tax ba réeroo du am ma bëgg nag waxtaan bi ñu génn ci ak méthode boo xam ne ñun ñëpp dinañu xam nu mbir mi di doxee coow li bëri na ci gannaaw bu tabb amee ci responsabilité dugguleet nag defe naa mooy ñaareel bi nga xam ne coow li egg na fii nun nag dañ di parti boo xam ne parti guy diisoo la parti gu wekk ay militant am la parti goo xam ne amul kenn ku ñu xeeb ci militant yi rawatañi ci sénégalais ak képp ku munti doon ba tax dañ di parti buy déglu fii ñu toog nii mënul fees suñu bët ba ñu bew ba tax duñu déglu kenn dañuy déglu ci la ñuy déglu it dañ ci seet lu jaadu lu jaaduwut liñ jàpp ni lu jaadu la ñu xool nuñ koy doxalee loolu lu ci faiblesse ci humilité la bokk humilité mooy gannaaw buñ la dénkee nga ànd ceeg woyof ndax alayhi salaam moo ñu gën ñun ñëpp mais yàlla daf ko ne déglul waxtaanal diisool boo jógee ci loolu jëlal sa décision li may wax nag dafa di lu am ci man waaye amit ci président Bassirou Diomaye Faye mbokk yi dama bëgg yu mel ni bu amatee ñu ànd ak tey ak dal ndax lu bari la cee làmbu am na ñoo xam ne de bonne foi lu tubaab di wax bonne foi mooy yéene gu sell moo nekk ci ñoom ba tax bu ñu gisee lu ñu yaakaar ne luy yàq la ñu wax ko am na ñoo xam ne dañ ciy laxasu it di essayer yàq loolu yëpp da ciy am te ñu war a xam nag ni dañoo am responsabilité bu rëy liñ ñu yenn ci réew mi bu ñu demee ba bëgg koo tënk ci nomination benn nit wala ñaari nit dafa fekk dañoo xamul lan mooy suñu responsabilité ñun ñëpp te it nit boo àndeek moom da nga koy wóolu wala nga ñàkk ko wóolu boo ko wóoloo nag li Aboubacar defoon ak yonent bi alayhi salaam ñu ne ko nee na dem na rañaani ñëpp xaw a am dut yéefar yi di ko reetaan mu leen bu dee moo ko wax dëgg la
suñu mënul egg degré boobu it nañuy tey di ànd ak maandu di laajte. nomination bi it tax nag wax ji bëri danaa wax la ca am ndax président Bassirou Diomaye nomination yi bu nekk dafa am lu ko chartal. am na loo xam ne am na sañ-sañ tànn ku ko neex, am na loo xam ne yoon da koo tënk mu war a tànn ci ay catégorie, am na loo xam ne faw mu am ñu mu laaj ba pare. yooyu yëpp dafa am ci nomination yi. lii ñu waroon nommer ci wàllu audiovisuel yoon moo ko tënk ne benn ñañ fay tabb waruñoo am coloration politique. moo tax décret bi wala nomination yi am na yeneen yu ci nekk yoo xam ne ba léegi njuumte la, yemul rek ci cas bi ñëpp soulevé muy benn. ñaareel bi ñu ne ko dafa am ay kuréel yoo xam ne kenn ku ne il faut ñu tabb ci kuréel googu, lu mel ni kuréelu artistes yi, lu mel ni kuréelu média yi, lu mel ni yeneen kuréel. kon président amul sañ-sañ génn ci kuréel yooyu ne man damay tabb ku ma neex. ci biir loolu nag may nañ ko marge mu tànn ci ñi mu ko bëgg. bi tab bi di am président dafa sant kilifa gi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci communication ne ko defal ma ay proposition. moom it mu am ñu mu liggéeyal, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey ci ba def proposition yi jox ko président. man mii di wax ak yéen président bi mu ko jotee daf ma ko yónnee man ne ma lii mooy proposition yi nga xam ne ñi ma santoon ñu def liggéey bi def nañ ko. xoolal ak ministre bi ndax amoo ci ay seetlu wala loo xam ne lu tey xel la. man mii di wax ak yéen président envoyé na ma ko. bi ma xoolee mbir mi liir ko gisuma dara loo xam ne lënt la tënt la ci lu ma xam man ma ne ko awma observation bi ma def. ca lay doog a wéyale mbir mi ba nomination bi génn. kon bu ñu jàpp ni président dafa dem tëju rek xool ñu ko neex mu tànn leen. su dee faute am na ci man mii bokk naa ci faute bi, waaye ma wax ñaar yu am solo. benn bi mooy nit ñi dañoo jàpp ni ñun dañoo xam ñépp ci ni ñuy def liñ doon def ak liñ doon wax. déedéet, man mii di wax yéen new ma ci réseaux sociaux yi ba mën a xam ko wax ak ko waxut. new ma ci. président kazalika léeg-léeg ñu yónnee ma ay mbir ci WhatsApp, yónnee ma ab vidéo wala yónnee ma lii. man du ma seetaan télé, du ma lire journaux yi, du ma déglu média yi, lu dul ñu ne ma am na émission tel mu war maa intéressé ma seetaan ko, mais néew ma ci yooyu. kon bu dee nit ñi dañoo jàpp ni képp kuy sénégalais te musa def naka su dul noonu jëmale ko ci ñun xam nañ ko, yaa ngi nax sa bopp. benn te ñu bari ci ñuy wax tey ba bi coow li di jóg ñoom xamuñu ko woon. bu ñu leen joxoon tur duñu xam kii kum doon. ñi ci bari ñuy wax di nga def enquête de moralité sax ba ñu andil la ko te dina am lu dul feeñ ci biir enquête de moralité bi. loolu day am parce que benn enquête matul. ñun suñu biir di nga nekk ak nit ngeen ne ci parti bi ay weer ay at nga xëy tabb ko mu am lu feeñ loo xam ne xamoo ko. loolu mën na am. kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teyeef la nit ñi jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité. loolu ci ñàkk kóolu la bokk. ñàkk wóolu ñi ñu jiital la bokk. loolu di benn te muy lu am solo. ñaareel bi mooy mbir mi dafa dem ba ñenn ñi sax dañ cee loolu muy mauvaise volonté wala mauvaise foi bëgg a gëmloo sénégalais yi ni président Bassirou Diomaye Faye day dem seet ñoo xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb parce que dafa bëgg a xeex Ousmane Sonko. am na ñoo xam ne ci biir wax ji du ñëpp, waaye loolu la ñuy essayer ruumanaat. may leen delloo si leen seen xel. président Diomaye bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso mu def fa presque 12 mois. keroog bi ñu ma convoqué tribunal xolam fees la bind li mu bind ñu ne dafa manqué respect magistrat ci lañ dem jàpp ji ko. bu leen ko fàtte. jàppuñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet.
man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul xolam fees mu wax ba tax ñu teg ko loxo. ñu bëri ñuy wax ci fii jaaruñu foofu. président Diomaye bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la ku dal la benn yoon buñ ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas émission la doon def mu am ku wax lu mu dul wax ci man mu tontu ko fàttali ko ay baaxam ci lañ ko mës a dégg mu def loolu. kon naka lañu mën a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba mu megsi ci nguur gi ay nit mën a jàpp ni léegi président Diomaye dafa dajale ay mbiram pour xool ñan ñoo doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb. mbokk yi nañu delloo suñu xel nañu am njort bu rafet suñu diggante ñun ñëpp loolu musuta am tànneef nag bu amee mën nga jël toutes les précautions tànneef am ba ci suñu biir laa wax nag de nga gis leneen lu dul noonu laayante biir nag mooy bu ko nit ñi yéegee nañ ko fàttali kilifa yi te yem ca loolu bàyyi ñu nag ñu xool nu ñuy gérer mbir mi. dëgg la parce que kaa amoon na fa ci gannaaw coow li bëri am na nuñ ko réglé ba tey jii wax ji bëri nag waaye kenn mënu leen génneel ab kayit boo xam ne président Diomaye signé na ko ma signé ko ci kaa booba ci jamono jooju. ci kaa boobu laa wax ci jamono jooju kenn mënu koo génne. nit ñi dañoo war a xam ni état lañu yor te état dafa am nu muy doxee même problème boo koy régler dafa am foo koy jaarale. dafa am foo koy jaarale président de la République kenn du wañ loxoom kenn du ko menacer parce que constitution moo ko jox ay prérogatives ne ko moom mooy nommé aux emplois civils et militaires. da ngay gis ñuy wax bay xëqat naan j'exige ak nooy exiger ci président de la République parce que yow militant Pastef nga xeexoon nga war ngaa wañ loxo président de la République. le président de la République le président de tous les Sénégalais. te ñun ñëpp war nañu fexe ba du ñu joxe image yu président bu faible boo xam ne parti da koy menacer wala militant da koy menacer mu gaawantu dellu gannaaw. duñ ko nangu man mii duma ko nangu président Diomaye du ko nangu saa suñ ko yéegalee loo xam ne gëstu nañ ba xam ne lii du yoon lam ca war a def dina ko def te ñun ñëpp nañ ko ci jàppale. mais menaces yeeg tëkkuwaate yi parce que am nga légitimité ci biir Pastef la ñu war a ba il faut que ça s'arrête fii kenn gënu fee nekk patriote kenn coow li yépp day dellu si léeg-léeg ci Ousmane Sonko parce que ñu bëri génn nañu xeex dañuy wax projet bi mais ñu bëri jëmmi Ousmane Sonko ak cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko moo taxoon ñu génn xeex est-ce que jàpp ngeen ni Ousmane Sonko dina dem seet ay nit yu ko doon saaga ay waajuram saaga ay jabaram traité ko de tous les noms mu ne daf leen di def tey ay kilifa. est-ce que mun ngeen am njort boobu noonu ngeen ko waree ngeen ko mun a dàqee ci Ousmane Sonko noonu ngeen koy dàqee ci Bassirou Diomaye Faye dàq ko ci keneen ak keneen ak keneen. mbokk yi état la ñu yor di gouverner la taxoon ñu ànd dëgg la bu dëgg jotee rek nañu waxante dëgg. xam naa ni ñu bari ci yéen nag seen cofeel ak seen gëm projet bi moo leen ci dugal waaye defin gi ak manière gi des na moo tax ma ne nañu waxtaan ci méthode ndax fii ngay xamee ni coppite am na ci lu ñu yoree réew mooy ñun ay njiit lañ yoo xam dañuy déglu suñuy nit waaye dañuy déglu askan wi tamit parce que amuñu la science infuse mënuñu ne xam nañu lépp peeg nañu lépp mën nañu lépp mun nañu juum de waaye de bonne foi mun nañu commettre des erreurs mais pas des fautes ndax loo xam ba mu leer la nga def ko loolu mooy faute waaye yàlla moom ci boppam ne la lu waay def te xamuloon teggil naa ko naka nit te nooy xamee ndax nit ki xamoon na wala xamul mooy nga laaye ko biir te seetaan ko ba xam nu muy defee te bàyyi ko nag mu def ko ci temps parce que le temps de l'État bokkul ak taw militant bi ñu bari nag laxas ci waxu falu bi ñu toogee ba léegi lenn ci li polluer débat bi yépp mooy dañ ma war a gëstu dañ ma war a nommer pourquoi du man pourquoi keneen mbokk yi ma fàtte ni suñu ànd dafa musa nekk ci dëgg benn état mënul recruter ñëpp musul am fenn
ñaar suñu ànd yépp man sama discours ndax man maay la personne morale de ce projet man maa musa taxaw ak yéen di wax ak yéen la ma leen yàgg wax ànduñu pour paccoo ak seddoo waaye dañoo ànd ngir fexe ba jot levier yi tax ñu soppi réew mi ñu liggéey ci soppi ko taxaw naa ay meeting ne leen koo xam ne xaalis moo ko tax a jóg wala ay poste bu yóbboo mu dem seeti feneen boobu ñu nga ci opposition ñëwaguñu woon ci pouvoir yegsi nañu ci pouvoir war a gérer réew mi lépp loo xam ne lu ñu soxla ay responsabilité la mën koo am ci Pastef nañ ko jël ci Pastef dina am loo xam ne nañ ko jël ci ñeneen parce que mën nañu liggéey bi am nañu xam-xam bi te peut-être domaine boobu ñoom ñoo ci gën a xarañ su dee nag waxu kan la ñuy àndal kan la jul àndal xam nga suñu démb mooy àtte suñu tey te man kenn du ma jël à défaut ba ñuy nekk ñun opposition sama discours yépp mun ngeen génne vidéo yi dama leen ne ñun système la ñuy xeexal on se bat contre un système on ne se bat pas contre des hommes or système bi c'est des règles c'est pas forcément des hommes ba tax ñu ne woon ku nekk ci système ba même jamono bi ñu ne opposition boo demee ba jàpp ni njuumte am na fa boo dellu see ñëw ci ñun ci conditions yi mooy sa loxo set na te xaabaabaloon woon ci opposition bi mooy demoo ba dugg ci inimité ci saaga yu bon ci xaste wala jël nga alalu réew mi wala ese nga ñu boole ak suñuy mbokk wala ak réew mi fii rek loolu amul rek boo ñëwee it mën nga am sa place mbokk yi nit ñi yàgg nañoo ñëw ñaata nit ñoo jógee ci pouvoir ba ñëw rejoindre ñu ca ba ñuy nekk ci opposition ba ñenn ñi nekk ci maire te ba ñuy nekk opposition bër na lu ñuy wax loo xam ne ay nit yoo xam ne démb ak barki démb ànduñu woon te ci benn moment wala beneen moment ñëw nañu ànd ak ñun te kenn dàqu leen benn militant contesté wu leen ñu ànd dem nekk ci liggéey bi kon bu dee les cas exceptionnels ñi nga xam ne dañoo génnoon ci adversité politique dem ba nekk ay noon nga xam ne bu ñu leen doon paakaa ngi nii ñu rendiñu cas yooyu ànd naa ci yéen mooy àdduna du dox ba ñu jël loolu di ko daganal rawatina naan dañ leen di jox responsabilité ci kaw nag ñu xam ko parce que ñi ci gënoon a fës nag xam nañ leen ñi ci gënoon a fës xam nañ leen du ma tudd tur waaye ñëpp xam ngeen leen ndax bis bu ne ñu ngi woon ci télé ak rajo yi mais am na ñoo xam ne mën nga leen bañ a xam kon yooyu bu amatee mbokk yi yem leen ci alerté ne gis nañu lii de jaaxal nañu ngeen bàyyi kilifa yi ñu def li ñu war a def ndax ñun man Ousmane Sonko kenn ku ne ci yéen bu dee am na lenn lu mu subir man subir naa 100 fois plus bu amee ku ñu sikki ne kii da doon saaga parti bi la ca ëpp Ousmane Sonko la doon saaga xas ko wax ko lu bon lu ne kon xam leen ni bu ngeen amee benn ci volonté ni ñooñu bokk ñoog ñun jëmukaay waruñu leen mu leen jël ba ànd ak ñoom man am ñaa ci téeméer kon nañuy rafetante njort te ànd ak tey ak dal te xam ni pouvoir la ñuy gérer te pouvoiru 18 millions de Sénégalais la. dégg nañu li nga xam ni moom la Ousmane Sonko wax noonu dañuy wax ñun alhamdulilah ndaxte comme ni ma ko waxee alerte boobu ñun moom la ñu doon def ci ñaari kàddu yi nga xam ne jot nañ koo yëkkati jëme ko ci mbir mi te li mu wax it moom la ñu waxoon mooy ñi nga xam ne dañ doon saaga ak xaste wax ju ñaaw ju ne ñu ko doon wax ñi nga xam ne ñoo doon xeex ngir taxawal projet bii ñooñu mérité wul ñu leen di jox ay poste loolu Ousmane Sonko dëggal na ko ci biir waxam alhamdulilah laneen li nga xam ne it mën nañ ko koo nangul mooy mën nañoo bañ a xam ñépp ñi nga xamante si ne doon nañu xas ak a saaga
loola it luñ mën a nangu la ci benn côté, même bu dee ni ñuy choisir nit ñi mën nañ koo xoolaat ba di moytu yu mel noonu di bañ a bari, loolu aussi lu ñu war a def la. Leneen li mu leeral itam mooy Bassirou Diomaye Faye laata muy valider décret bi yónnee na ko liste nit yi ba mu xool ko ba d'accord ci mu door ko valider. Loola day wane kon ni réeroo amul ci seen diggante, te itam nekkul ne Bassirou Diomaye Faye day jël ay décision sans ñu ciy déggoo ñoom ñaar, loola it am na solo. kon lii defe naa mooy li nga xam ni moom la ñu doon xaar ci njiitu réew mi ndaxte bu ko Ousmane Sonko defee yóbbaale na Bassirou Diomaye Faye, mooy ay nit buñ la wóoloo ba fal la bu ñuy wax nga déglu leen ak lu wax ja ñagas ak nu mën a mel nga déglu leen daal di leen di expliquer yow li nga xam ne mooy sa gis-gis ci mbir mi. Loolu am na solo, moo gën tànqamlu, ndax ne tànqamlu bu ci amoon rek musiba lay doon, te it bu boobaa day wane ne kon ñii nga xam ne si ne ñooy wax yow faale woo leen. Waaye sortie bii nga xam ne Ousmane Sonko def na ko day wane rek ne ñi mu àndaloon démb doon leen déglu ak a bàyyi xel ba tey jii moo ngi wëy di leen déglu ak a bàyyi xel, même bu dee tey moom mooy premier ministre bu Sénégal. Leneen li nga xam ne it wax na ko muy yenn kàddu yi nga xam ne doon na ëpp ci mbir mi, loola it lu jara moytu la, ak li nga xam ne wax na ko ci patriote yi muy dañoo neex a yóbbuwaale. Loola it am na, da ngay gis yenn saa yi benn waay def émission wax dara rek ñu jël loolu yanu ko au lieu ñu def ci attention. Loola it am na solo ñuy gën a teey ci mbir yi. Li ci des it mooy di gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, di leen gën a may temps. Yenn saa yi boo waxee itam nga jàpp ne dégg nañ la, tey danañ jëfee xëj na loolu nga wax, ndaxte kaaw bu mel ne kaawu Samba Ndiaye dikk na ci, même bu dee soriw ci, waaye ni mu ci waxee la muy wane mooy kaawu Samba Ndiaye ñoom réglé nañ ko ci suuf te coow jibul. kon am na solo njiitu réew mi wane ne ñi nga xam ne ñoo ko ngemmoon démb ak bërki démb fàttewu leen, te itam saa su ne moo ngi leen di bàyyi xel. Loolu rek moo am solo ci wax ji. kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.